sant yàlla bu baax ci biñ ko tàmbalee ci bismillaahi rahmaani rahiim àggale ko ci alhamdulilahi rabbi alamin ba mën a taxaw fii ci ak waa secrétariat ci njiital sëñ Makhtar Kane taxaw itam ci responsable social yi sous commission santé ci Soxna Astou Fall mi taxaw xam ne li ëpp ci doxin wi moo ko doon coordonné. mobilisation bi nag kawe na sax njort ndax xam nga 2008 ba léegi la ñuy amal journée way dawlu man naa ni depuis 2014 la ñu ci dugal don de sang depuis 2014 lañ ci dugal journée bi ñu dugal ci don de sang ngir bàyyi xel ni képp kuy taxaw ki faatu di ko ñaanal war ngaa mën a taxaw kii dund ci amay jafe-jafe ba mu bañ a faatu wala ba waxtu wi nga xamante bii ni jafe-jafe deret rek moo ko téye suñu borom mën ko ca yëkkati moo tax ñu ni kon nañ ci boole waale don de sang 2014 boobu ba fi mu ne ci lañ amoon benn calendrier boo xam ni lépp luy sang wala lépp luy don de sang wala lépp luy groupe foofu lañ ko capitaliser def ko fa. Soxna Astou Fall mii ko jiite day am ay cas yu laaj sang ca hôpital ba yu bëree bari xam ngeen ni yàggul ci biir weer wi rek am na ñaari cas wala ñetti cas yoo xamante ni hôpital lañ ne woon soxla woon deret mu mobiliser li ëppoon ci mbooloo mi ñu dem foofu noona maye woon fa dara ngir sawe malade yooyu noonu ndax dañuy xam groupe yi nga xam ni ñoom lañ soxla bu kenn may jafe-jafe dañuy compte ubbi banque de données bi rek xool yan nit ñoo fa war a dem maye ji ñu sélectionné ñoo ñu dem maye ji loola feeñ na ci waaye teewul bi ñu waxee ni daayira bone na indi juróomi nit respecté buñ ko respecté tax na fi mu toll nii am nañ 80 poches juróom-ñett fukki nit maye nañ ci jamono bi ma taxaw ni ci am na ñeneen ñoo xamante bi ni ñu ngi continué ragal naa ne balaa ñoo toll ci di tëj danañ am 90. bés bu ne ci hôpital bi gis nañu ñoo xamee ni ñu ngi jànkoonteeg wàllum maye deret ñu mel na jigéen ñu wéru ñi nga xamee ni léeg-léeg ñu xëpp deret ju bëri bu ñuy am doom wala léeg-léeg ñu tase ñi nga xamee ni dañu am accident xëpp deret ju bare ñu moo leen may deret wala ñi nga xamee ni dañu am jafe-jafe deret muy anémie sévère yi wala ñi nga xamee ni wàllum dialyse tamit dañ ko soxla pour ñu may leen deret te deret gis nañu ne kenn du ko defar nit doomu aadama mooy ñëw may doomu aadama am te yàlla tax ñu mun jël deret jooju saytu ko ba xam ne amul benn jàngoro ñu doog ko maye. kon nag bu ñu gisee tey waa wilaya organiser lu mel nii nga xam ne association la boo xam ne yàgg nañ ci jàpp ci wàllu maye deret bi ñu ngi leen di sant bu baax ndax saa yi ñu jaaxle bokk na ci ñi nga xam ne ñoom la ñoo ñuy dolli deret may ñu deret ñu mën a dimbali ñi nga xam ne ñoom ñoo soxla deret ci hôpital bi. ndax saa yi ñu soxlaa li tubaab bi di wax quand le besoin se fait sentir bu ñu soxlaa rek ñoom saa yi ñu leen woowee ñu taxaw fekk suñu si nga xam ne mooy suñu bëgg-bëgg saa yi ñu amee jafe-jafe deret bu amee rupture manquement ñoom bu ñu leen woowee wax leen ko dinañ def seen kéemtalaay kattan ba taxaw lijjanti deret jooju nga xam moom lañ soxla ñu mën ko dox ñi nga xam ne ni moom lañ ko yitteel ñi nga xam ne ñoo nekk ci hôpital bi war ko soxla. maanaam waa wilaaya ñoom lii mën naa wax ni loo xamee ni seen baaxantal la at mu jot dañ koy jaarale ci waay ñaan waay dawlu yi nga xam ni bés bi bu jotee rek ñun ci wàllu bopp dinañu fexe ba waxtaan ba juboo ba xam bés ba ñu waajal ko ñëw xool liñ ci mën a ñëw wut si deret ju ñu mën a am ñu jël ko doo ko yóbbu ci hôpital bi. donc loo xamee ni lu yàgg la du programme du dara mais at mu jot daal bu bés bi yegsee rek ñu àndandoo ak ñoom liggéey ko ba mu rafet lépp luñ ci mën a am ñu jël ko yóbbu war ko ci hôpital bi jox ko ñi nga xam ne ñoom ñoo soxla dara ñu may leen. daan nañu dem ci yenn collecte léeg-léeg ñu am fa lu tolloo ci 20 poches waaye waa wilaaya ñoom li ñuy wax naan constante mooy maanaam saa yi ñu ñëwee rek lu ñu soxla rek ñoom dinañ ko jox. kon nag loolu moom dañ ciy sant yàlla bu baax a baax moo tax ñoom ñu bokk si ñi nga xam ni li ñuy wax naan partenaire ñoom dañu bokk suñu partenaire